sago rek ah man la may bëgg a allo waaw Assane yoo nekk yaa ngi ci jàmm aywa gis naa laa gis di Assane bàyyi nga ma de man de noonu laa la soxlaa yaa Assane jàmm kese la kay mbaa sori moo fi rek waaw kon kay kon baax na kon yegg si rek benn yoon ndax dama laa soxla jàmm kese la nag waaw baax na waaw xale bi moo am na yar moom am na ko waaye maa am lu ma naqari li nga bëgg sa waay mel sa waay du ko mel Namu Ndiaye. Assane. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va yaa ngi yaa ngi ci jàmm. yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. naka mu yéen ci jàmm yaa ngi si jàmm baax na. naka tàngoor déedéet Assane bul ko. déedéet yow tamit bul def loolu. waaw jóg xanaa du ma sa yaay. déedéet kaay ko déedéet mënuma loolu kaay ko. déedéet kaay ko waaw jóg na yow. xam nga rek tuuti mag nekk si kaw dañoo fekk ko. te loolu mag xale bi toog. parce que ñun lii lañu tàmm. waaw loolu moom dëgg la waaye nag bu la mag bi waxee kaay toog fii nga ñëw rek toog loolu du dara. sama doom nga. rafetul moom dëgg fi yàlla dama xamul noonu lay def. déedéet toog nga rek. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu ça va alhamdulilah. nga yow sama doom la. waaw dëgg la. ni ma jàppee Ismaïla. Assane noonu laa la jàppee. ndax yow dañ fee ñëw. nga nekk xale bu yaru. noonu laa doxandéem nga rek. nga nekk ci dëkk bi di def lu la neex. waaye defoo loolu. yow da ngaa ñëw wane yar wane teggi xam nga li nga def rek tey firndeel na ko. dafa jafe tey ci xale yi. xale bi ñëw rek dayam yar ak bàyyam mu ñëw rek xale bi bala moo salaamaat sax day fekk toog na ci kaw lal bi yow nag moom dangaa ñëw toog fi nga war a toog macha allah man kontaan naa ci yow. mais yaa koy. man li ne si man dañ ko def si man. actuellement nii gisuma papa gisuma yaay. dëgg la ndeysaan. étranger la sax dëkk. wallaay dëgg la. comprendre man maanaam def lu ñaaw wóorul. wallaahi. parce que dama bàyyi sama mbokk dëkk ba. ndeysaan wallaahi. dama ñëw bi pour daan sama doole. noonu loo xam ne maanaam waruma ko teg sama bët. man sama bët fi ma ko gisee mooy dama war a am. pour defar samay mbokk. sama yaay benn doom bu jigéen naa te moom laa nekk. kon man waruma yaafus. oo ma nag. maa ngi sant yàlla bu baax. da ngay am. incha allah bu neexee yàlla da ngay am ndax xale bu yaru nga. te teey nga. te jox nga ma cër. kon da ngay am. xam nga lu taxoon tey ma woo la fi. dama fay jëndoon lenn jakarta. léegi nag ma xool xale yi fi ñu ci ma xam ne kenn doyu ma ci. Assane yow rek yaa ma ci doy ndax gis naa ni ngay ñëwee ci kër gi tey nga yaru nga. loolu moo tax ma ne du ma ko jox kenn. tudd yow du ma ko koo daw. non mën naa kaa dawal. du koo daw. mën naa kaa dawal waaw. kon baax na léegi xam nan la ñuy def. dañuy jur ñu ànd. ma xool jakarta. amul benn problème. waaw baax na. amul benn problème. waaw. waaw yow ñu ngi ci koor ñu ngi ci koor sa lii nga sol sa daggit yi xam nga ne dafa ci koor gi ah danaa jóg nag wax la lu mel ni leen midi nag dégg nga ma wax na njëkk a tey ni mu jot tey ñu ne si kër gi ngay sol lii sama njàpp moom yàqu loo njëkkee ah loo njëkkee dama la njàpp da nga man ñu ngi ci koor ñu ngi si koor koor day ànd ak maandu waaw waaw dangaa woor maandu koor day ànd ak maandu dama taxaw di sinap sama sinap sa yoon nekkul ci man li ma sol sa yoon nekku ci suba léegi maa ngi lay xool yaa ngi gees nga naan ñu ngi ci koor toog man sama yaa ngi des taxawal wax sama ñaari baat alquran daf ne man axadas ku nekk sunnati sama sunna taxa ñoo jàngat dugg aljanna wala yuusibullah jaaroo sa dëkkandoo ay waay soxna si ñoo lay noo si kër gi
nekk ndoor fi non doon dëkk ndoo bu rafet te nga lii nga def li baax alxuraan di wax yaa ngi koy wax de waaye jëfewoo ko ah waaw boo wooree da ngay maandu sa yoon nekkul ci man kenn waaw xamul góor loolu la lislaam njëkk a wax ku wóor da ngay maandu na say bët wóor sa gémmiñ wóor sa tànk wóor sa lépp wóor waaye yow sa dara wóor yaa ba léegi yaa ngi 15 comme këtti rek ay lugar rek mel ni masu mbaam man kii man sama njàpp bi yàq na sama koor baa bii dana ko jël sax waaye nag day daanaa dégg ñu ne moom booy xool soo xoolee tuuti si nga am bàkkaar waaye boo xoolee nañ na nañ amul bàkkaar naa laaj sama sëriñ imaam Maalik mu ndaw wax leer waaye kii de maa ngi moom si biir kër gii ah far bi ñu daa wax ak moom waaye nag day gannaaw gi baax gannaaw gi moom baax na moom xam moom lii xool nañ koy wéjee rek xam nga jërul ngay sëgg ngay mel ni kanaara noonu gerte ci nga ba sa mbaxana mi woon da amoo jóg sax ci nga taxaw dinaan yàlla ne la yonent bi nee na nga nekk fi di gerte ba sa mbaxana mi woon du ma la ko jox sax fii laa la koy sànni waaye boo nga wàcc jël si ko ma kaa waroon denc sax waa kër gi ñoom wax leen di ngay ñàkk jox taxaw ci kaw jàpp naan yàlla ne la yonent bi nee na kii ni ma ko jippee parce que ñu jël xaalisam jënd wala 380 jox la yomb bu la neexoon nga jël jox kenn waaw da ngaa Assane day jox day naan dama ko jox mais dëgg moom parce que damaa bàyyi dëkk ba sama rakk bu jigéen mu yaakaar ko oo ma papa oo ma yaay jaamu yàlla liggéey laa xam te dañ daan jàppee comme sama yaay bi ma suuf amul benn problème nga am ci sa fulla ak sa fayda dem takk tax bu baax la mën na laa ko fay ci bëgg yëpp moom daal amal yar képp koo xam ne lu ñu yéeg jox ko cër ngay sang ba set di xeeñ lu neex loolu doomu la soxla beneen bi tamit man dolli la dëkk bi képp koo xam ne xàmmee woo ko ci biir dëkk bi te xàmmee woo kanamam xamoo fu mu dëkk mu ñëw rek na la jël ma nga yóbbu ma ci àll bi ah nga la doon bañ ndax léegi ñu yàq ni ñoo ëpp ñuy defal kon léegi nag yow boo yeewoo nga xam di nga mucc ci loolu waaye boo bëggee xaalis rek dangay mën nga cee lool ndax gis nga lii man maa la ko jox waaye tegalu ma la ci dara lu métti doom dara lu métti na nga am sa fulla ak sa fayda nga am loo yónnee dëkk ba amal sa fulla amal sa fayda joxal mag cër bul tux bul naan gis nga yenn fréquentation yooyu baaxul moytu ko ndax jakartaamaa ñu bëri ñu ngi yàq seen der loolu dong la te fekk nag dara benn sikk amul ci ñoom kon na nga góorgóorlu bu baax a baax doom amul benn problème li nga wax yëpp dinaa ko appliqué bu neexee yàlla man amoo fréquentation loolu yarewuñ ma ko man liggéey laa xam jaamu yàlla sama heure bu wàccee maa ngi suñu biir kër bu fekkee ne loolu da nga si xel daal bu baax ma dolli la ci leneen bul jënd ci ndog heure ndog bu jotee ñoo ci kër gii luñ fi am ñu bokk ko ak yow ndax xam nga boo bëggee nekk doxalee ba pare bëgg fay ay da nga boo yëpp sax dama lay def néeg waaye dangaa dem jël néeg ba pare kon la léegi lekk loo bëgg ci lekk ak loo bëgg ci naan del ñëw ci kër gi dégg kontaan naa ci yow yal na la yàlla defal jàmm ndax doom bu yarumu doom bu baax la Ismaïla nag moom li mu def naqari na ma ndax waroon na laa woo ne la maa ngi dem Dakar waaye dafa jékki-jékki rek dem xam nga magam ji mooy magam ji mu la doon wax bu fa nekkoon bitigam bi daf léegi moom dafa dem Fuuta seeti jabar léegi nag moo tax mu woo ko rek mun ko ñëw nekkal ko ci boutique bi loolu moo tax xam naa parce que gis nga góor dëkkul fenn dëgg la góor dëkkul fenn xam nga lu bon sàcc jël alal gis nga jaaw loolu moomul bawal mu dem kenn du la dëkkal foo dëkkul kenn du la wax yaa jël kenn du la wax yaa def sama xel daal na sama xel daal di ci kàddu yi ma def waaw kon nag man ngaa àgg ci biir ñu waxtaan ba sa waaw baax na baax waaw jël nga sa caabi léegi jëlal sa caabi d'accord macha allah